tey bisu mbégte la tey bis la boo xam ne bisu mbégte la ndax dañuy yëg ne lislaam am na lu mu dolliku lu am solo lislaam lu mu dolliku rek am na solo waaye dolliku ab jàngukaay boo xam ne fi la ñuy defaree nit ñi dafa bokk ci ëpp solo ci lislaam dolliku kon jàngukaay bu toll nii saa boo xamee ne yàlla dogal na ñu def ko ca dara taxul lu may gindi nit ñi defar leen yar leen xamal leen seen diine xamal leen seen àdduna loolu barab boobu suñu nee dañ koy ubbi mbégte mu rëy rëy la ak li mu lamboo muy tàmbalee ko ci daare alxuraanul karim nga xam ne ci la tàmbalee di ay góor ak i jigéen diirum ñetti fan ñu recevoir fi lu tolloog daanaka 600 personnes yoo xam ne ay góor lañu ak i jigéen jàngukaay xam-xam bi nekk fi muy majlis bi ni ñu ko xamee woon jàngukaayu franco arabe bi nekk fi jàngukaayu arabe bi nekk fi jàngukaayu xam-xam yu mag yi yu kawe yi nekk fi ci wet yu wuute yu faccanti ko dafa am ay wànqaas yu ubbi dafa am ay wànqaas yu ubbi yi ci ubbi yi jëkk moom mooy daara alxuraan ji nga xam ne ñoom seen i dong ñëw nañ fii ne seen i dong ñëw nañ féete fi seen i jàngalekat ñëw nañ seen i muraqib ñëw nañ muy ci góor ñi ak jigéen ñi maanaam ñu leen saytu ñoom ñi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbali majalis bi noonu ak branche médecine bi yooyu moom mooy yi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbali li ci des nag am na bâtiment yoo xam ne àggul noonu la ñuy tatabu rek incha allah taala ba université bi yëpp ubbi waaw xam nga Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom dafa nekkoon jaamu borom bi tabaraka wa taala boo xam ne dafa nekkaloon yàlla wéetal ko saxoo di ko jaamu ba yàlla boole ko ci ay jaamam ñi nga xam ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawati daai ida daani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarshudun moom li nga xam ne moo am mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa nekk koo xam ne dafa jaamu yàlla ba lu mu ñaan borom dana ko may mu gaaw ak mu yeex moom moo ci am waaye mu gaaw ak mu yeex faaw rek li mu ñaan boromam tabaraka wa taala may na ko ba noppi ndax yàlla li mu yor déewu ko dara yéwén na ci ca Serigne Touba defal na ko loo xam ne lu mu ko ñaanal na ko defal loolu moo tax ba lii ci noonu nga waxee léegi ci ñaari Cheikhul Khadim radiyallahu anhu la bokkoon yoo xam ne bu ñëw tolloog jamono yàgg naa ñëw nag ndax Serigne Modou Sa bi fi nekkee daara xam-xam yaa ngi fi Serigne Fall bi fi nekkee daara xam-xam yaa ngi fi Serigne Blane bi fi nekkee daara xam-xam yaa ngi fi nga xam loolu lépp ma ne su ko jàppee lii ba ne la ko dóor su madrasa tan jooju jamono ji nag lu mu avancé rek madrasa jooju ginnaaw da ko nakki daal moom madrasa bu ñëw rek mandarga moom ca booba insha allah taala Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom li nekkoon ay yitte mooy dundal xam-xam léppam xam-xam la woon ay jëfam xam-xam la ay waxam xam-xam la ñim doon yar ci xam-xam leen doon yar lépp lu wuute ak xam-xam daawu ko nangoo jëfandikoo moo tax kon dëkk boo xam ne daare alxuraan la daara la dëkk bi jëfam daara la barab bu jàngkaayu xam-xam kese la buñ fi defee lu mel nii ni nga ko waxee léegi rek nekk ak guléet mukk ndax Cheikhul Khadim radiyallahu loolu moo nekkoon mission bi gën a kawe mooy dindi nit ñi jëlee leen ci réer jëmee leen ci ak xam jëlee leen ci ak lëndëm jëmee leen ci ak leer jëlee leen ci ak bokkaale jëmee leen ci ak wéetal borom bi tabaraka jëlee leen ci ak yaafus ci jaamu yàlla jëlee leen ci ak jaamu yàlla ca loolu dara mënu koo def lu dul xam-xam bu leer nañ waaw xam nga lu mel ni ki université bi moom boo xoolee bi mu ñëwee ni mu ko songee ñaari weer rek matu ko bi mu toogee xalifa ñaari weer rek matu ko mu daal di woote daal di song université bi noonu nga waxee moom dafa fekk gilit yi mag ñi doon xambe taal yi mu tàmbali gi mu fënkale gilit yi dekkalaat taal yi noonu la Serigne Mountakha def ci wet yëpp waaye nag rawatina nag ci wàllu xam-xam nag ndax dafa cee gën a màndargawu wàllu xam-xam dafa bokk ci li nga xam ne moo ci gën a màndargawu ci ab liggéeyam ndax lii màndarga la ci baax a baax 37 milliards du ay caaxaan